alors man maa ngi tudd Rokhaya Gassama di doomu Sénégal jàngee Sénégal ba terminal jóge fii dem bitim réew jàngee foofu am foofu samay lijaasa nekk spécialiste ci lépp li nga xam ne mu ngi jëm ci éducation loolu jëm ci également gouvernance jëm ci leadership ak droit des femmes ak yelleefu jigéen donc ci loolu lay liggéey nekk conférencière nekk consultante internationale donc damay liggéey bitim réew di liggéey fii sama dëkk fi may liggéey toujours aussi au niveau national mais au niveau territorial également donc di liggéey ak organisation yu bëri toujours lu jëm ci ak yelleefu jigéen mais également ak yelleefu doomu aadama fi mu nekk nii man may présidente nationale du conseil sénégalais des femmes kuréel la bi nga xam ne je pense que ñëpp xam nañ ko mi ngi ci région yëpp ci département yeeg communes yi nekk kuréel bi nga xam ne day xeex depuis 1994 95 ba léegi bi ñu ko taxawalee ba léegi mi ngi xeex pour lépp li nga xam ne mi ngi jëm loo jigéen ci kanam surtout fi nga xam ne foofu la ñuy nasee di fa noccee. Loi sur la parité judduwul moment bi ñu ko voté bi mu juddoo dafa am jigéen yi nga xam ne ñoo ñu jiitu foofu ñi nekk di xeex ñoom itamit xam nañ leen organisation yu bari ak jigéen yu bari yi nga xam ne xeex nañu moment boobu xam nga organisation bi ci gën a siiw mooy yeewu yi mais am nañu ko jiitu mais li ñu mën a tënk rek ci wax mooy processus bi boo ko seetloo ci loi bi lim ñu mayoon dafa wax ne quota la ñuy may ay ñaar fukk ak juróom ba ci fanweer ci téeméer bu nekk léegi boobu bi ñu koy doon def aussi COSEF dafa taxaw mu ni pour élection yu ñuy jëm il faut que quota boobu ñu respecté ko mais pour ñu respecté ko il faut que ñu waxtaan ak leader politique yi ñu dem waxtaan ak leader politique yi moment boobu bi ñu demee waxtaan ak ñoom ñu d'accord ne dinañu respecté loi bi dinañu respecter en tout cas loi quota bi pardon man de loi quota dinañu respecter quota bi après bi ñu jógee ci élection yi ñu gis ne quota bi kenn respecté wu ko ci la ñu continuer di xeex ba ñu am benn opportunité ba nga xam ne à l'époque Abdoulaye Wade chef de l'État ci Union africaine ñu mu doon xeex moom itamit pour parité am ci commission yeeg yooyu ñu saisir opportunité boobu am na étape yu bare mais lii ñu mën a retenir nag mooy COSEF ak organisation li ñu saisir opportunité bi ñu ne li ñu mën a def mooy pour ñu jógee ci quota bi am représentativité takku ci jigéen ñi il faut ñu jël ay experts du droit boobu temps ñoo ngi jël Ismaïla Madior Fall jël Amsatou Sow Sidibé Ndiaw Diouf jël Mbodj ñu leen nañu xalaatal à l'époque ki ñu doon accompagner mooy fondation Frédéric Ebert nañu accompagner pour ñu am loi bu dëgër ñoom ñoo xalaat ñu jox ñu benn avant projet de loi ñu yóbbul ko président Abdoulaye Wade mu nekk moment bu historique ci Sénégal bu ñu ko yóbbulee moom mu am volonté politique ne dinañu jàppale bu ñu voté loi boobu 2007 bi ñu voté loi boobu loi bi finalement mu am ay député yu jóg ñu ne loi bi amul méngoowul ak yoon dëppoowul ak yoon léegi conseil constitutionnel annulé loi bi mais loolu taxul ne ko saf jógaat continuer di xeex impliqué ñépp nag teg ko ci yoon wi nga xam ne day respecter aussi sunu aada ak sunuy cosaan donc loolu yépp bi ñu ko defee ñu am loi bi 2010 décret d'application bi 2011 réseau de veille dafa nekk réseau bu am solo bi nga xam ne bi may wax loi sur la parité dafa am li nga xam ne moom la ñu xeex aussi ba am ko mooy observatoire national pour la parité donc mu nekk institution bi nga xam ne dafa bokk ci résultat wu combat wu jigéen ñi donc réseau de veille bi dafa am lu ko jiitu woon mooy ne comité de suivi de l'application de la loi sur la parité bu nga xam ne COSEF moo ko créé 2006 mu def fi liggéey bu takku ci vraiment application wu loi bi au niveau national
mais moyens yi barewuñu woon ba nga xam ne mën na mayee comme ni ñu mayee tey mais à l'époque liggéey nañu ba tey ren jii sax ñoo ngi doon liggéey donc réseau bi particularité bi mooy non seulement dafa inclusif comme comité bi dafa inclusif c'est-à-dire que ñëpp la boole ci biir mais dafa installer li ñuy wax ay antennes ci national c'est-à-dire que ni mu ko tënkee national bi demuñu ci 14 régions yi mais 14 régions yi dañ leen tënk ci juróom-ñaari antenne juróom-ñaari antenne yooyu balaa ñuy yegg foofu réseau bi dafa xalaat ci biir ñun ñëpp du organisation wu jigéen ñi rekk mais organisation société civile xalaat ci biir tëgg ay charte yi nga xam ne dañu ci d'accord ñu wax ne réseau bi nii la war a tëddee lii mooy objectif lii la ñuy teg en place pour ñu am résultat yu ñu bëgg. antenne yi ni ma la ko waxee ci tënk juróom-ñaari antenne yi nga xam ne dafa maye territoire national bi ci jëkk mooy Dakar région wu Dakar ak ni mu yaatoo xam ngeen na région wu Dakar dafa yaatu moom rek li mu ëmb bari na ñu dem Thiès mu ëmb Thiès ak Diourbel dem Ndar ëmb Ndar ak Louga dem région wu Matam bu yaatu dem Kaolack Kaffrine dem Ziguinchor Sédhiou Kolda dem Tambacounda mu ëmb Tamba Kédougou donc maye nañu territoire national yépp ñu installé def seen commission yépp nga xam ne lu am solo la particularité bi foofu la nekk. réseau de veille dafa nekk réseau bu am solo bi nga xam ne bi may wax loi sur la parité dafa am li nga xam ne moom la ñu xeex aussi ba am ko mooy observatoire national pour la parité donc mu nekk institution bi nga xam ne dafa bokk ci résultat wu combat wu jigéen ñi donc réseau de veille bi dafa am lu ko giitu woon mooy ne comité de suivi de l'application de la loi sur la parité bu nga xam ne COSEF moo ko créé 2006 mu def fi liggéey bu takku ci vraiment application loi bi au niveau national mais moyens yi barewuñu woon ba nga xam ne mën na mayee comme ni ñu mayee tey mais à l'époque liggéey nañu ba tey ren jii sax ñoo ngi doon liggéey donc réseau bi particularité bi mooy non seulement dafa inclusif comme comité bi dafa inclusif c'est-à-dire que ñëpp la boole ci biir mais dafa installer li ñuy wax ay antennes ci national c'est-à-dire que ni mu ko tënkee national bi demuñu ci 14 régions yi mais 14 régions yi dañ leen tënk ci juróom-ñaari antenne juróom-ñaari antenne yooyu balaa ñuy yegg foofu réseau bi dafa xalaat ci biir ñun ñëpp du organisation wu jigéen ñi rekk mais organisation société civile xalaat ci biir tëgg ay charte yi nga xam ne dañu ci d'accord ñu wax ne réseau bi nii la war a tëddee lii mooy objectif lii la ñuy teg en place pour ñu am résultat yu ñu bëgg organisation société civile yi ñëpp mànkoo ñu ni réseau bi pour vraiment ñu installer ko ak pour mu mën a dox ni mu waree ak ni ñu ko bëggee dañu bëgg benn organisation giite ko muy conseil sénégalais des femmes donc man maa giite réseau bi au niveau national léegi pour installation yi aussi comme dañu gis ne COSEF mi ngi ci 14 régions yi et départements yi communes yi ñu ne pour organiser vraiment installation yi na ko COSEF régional yi giite mais li nga xam ne moo ci gën a am solo mooy dafa am balaa ñuy installer dafa am ay wax yu ñu wax nga xam ne au niveau national nit ñi gis nañ ko dégg nañ ko def nañu ko bi ñu koy def ñu koy def au conseil des collectivités territoriales mu méngoo également ak li ñu bëgg accompagné avec ONU Femmes
woo candidat yi ñu ñëw ñoom ñëpp ñu toog xalaat ñu wax seen expérience wax seen jafe-jafe wax seen jaar-jaar bi ñu jógee ci loolu recommandation yi nga xam ne ñoo jógee ci loolu foofu moo tax ba réseau bi taxaw. phase électorale bi bu passé dafa am li nga xam ne moom la ñuy wax ne dañuy installer bureau yi ak commission yi foofu dañ ci amoon problème bu bare bu jëkk mais ren réseau bi taxaw réseau bi day joxe outil yu mat sëkk ak spécialiste du droit yi accompagné bu baax ak yeneen acteurs yi yeneen consultants yi accompagné bu baax kii bi réseau bi au niveau régional. Donc suñu demee de phase boobu ba nga xam ne gis nañu ne fii respecté wuñu loi sur la parité dañu war a dem contentieux may fàttali ne organisation yi mënuñu demal seen bopp justice loolu lu am solo la dañuy accompagner candidate bi walla candidat parce que mën na am mais li gën a am solo mooy vraiment pour accompagnement boobu outils yi ñu leen jox ak experts yi nga xam ne ñoo nekk ci réseau bi di leen accompagner dina tax ba nga xam ne accompagnement bi yomb ni muy yombee mooy yéen su ngeen pointé li nga xam ne mooy violation bi parce que xam ngeen kañ la ñuy def recours suñ leen su fekkee ne xam ngeen loolu ba nga xam ne gis ngeen identifier ngeen violation bi da ngeen di remonter données yi su ngeen remonter données yi au niveau national on est là su ngeen remonter données yi ñun dañuy exploiter bu ñu exploiter dinañu xam exactement di nga xam ne loolu la ñu war a def pour que loolu ñu faj ko mooy duñu ko fajee bant mais yoon lañ koy fajee. COSEF dafa yàgg ci processus bi c'est-à-dire que balaa ñuy yegg ci local yi dañu former potentiel candidat yi ba pare nga xam ne organisation politique yi ñoo ñu koy yónnee ñu identifier ñi nga xam ne bu élection di jot ñooñu la ñu bëgg a tàmm mais ak identifier ñi nga xam ne dañu nekk ci organisation société civile te ñun bu élection yi di waaj a jot dañu bëgg a déposer suñu en tout cas candidature bu boobu weesoo ñu képp ki nga xam ne du potentiel candidate la effectif dañu def benn liste répertorier yépp bu ñu leen répertorier ñu accompagner leen wax leen li nga xam ne moom mooy seen ak yelleef accompagner leen ci stratégie ou campagne électorale te loolu pàcc boobu ki nga xam ne moo ñu jàppale bu baax mooy ONU Femmes